salaamaaleykum gars yi jaare woon nañ leen bu baax a baax di amaat mbégte ak contentement ñëw toog ak yéen fii ci seen BM Pro TV en collaboration avec Baobab FM 89.2 kaddu yi di bàyyi ko fii ci cité Kër Góor gi ñuy amaat mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax gars yi donc dal leen jàmm yéen a ngi seen BM Pro TV donc ko leen di defal seen formation Prisme Live studio di Boubacar Ndiaye tey nag dañuy ñëw waxtaanee donc nu ñuy def pour reprendre direct. parce que ñu bëri ña nga ma koy laaj nan la ñuy def pour reprendre direct nan la ñuy def pour am ay lien RTP wala ñii ay lien UR donc loolu yëpp mun naa nekk mais reprendre direct bi moom moo ëmb loolu yëpp li nga xam ne tey yéen a ngi koy laajte ci ay lien RTP et cetera et cetera bee passé nag bu mu fi jógee maa ngi waxoon ni su ma ñëwee dinañ waxtaanee li nga xam ne moom mooy Prisme Lens mais xam naa ni dañ koy poussé ba ci beneen vidéo bii di ñëw di leen wax ni rek incha allahu rabi dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy Prisme Lens parce que Prisme Lens aussi tamit nee naa leen ci biir Prisme Live la nekk mais di leen wax ni rek moom moo dindi li nga xam ne moom mooy caméra parce que fi Prisme Lens nekkoon foofu la caméra nekkoon auparavant donc léegi ñu enlever caméra daal di ciy def Prisme Lens dinañ ci ñëw waxtaan ak yéen donc gën leen xamale lan mooy Prisme Lens ak fonction yi ci am et cetera et cetera mais tey nag lu vidéo bi di ëmb mooy tey nu ñuy def pour reprendre direct maanaam ñu am benn direct bi nga xam ne dafa nekk di daw ñu am ci autorisation benn parce que nit ki tamit nekkul da ngay ñëw rek jël vidéo jàmbur en direct ne da nga koy reprendre man waxuma loolu dama leen di won nu ñuy defee nu ñuy reprendre direct mais waxuma leen ni am nañu droit dem jël vidéo jàmbur ci Facebook rek wala ci fu mu munti doon rek lii ko non non vidéo jàmbur balaa nga kaa jël da ngay laaj nit ki autorisation ba mu jox la ko nga xam ne duñ la mën a toppee ci dara nga xam ne lu ko YouTube envoyé comme ay message yi nga xam ne ay réclamation la moom dina ko mën a enlever parce que day fekk ne moom moo la jox autorisation boobu noonu loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax donc tey nag dañ leen di ñëw pour wan leen nu ñuy def pour reprendre direct mu nekk li nga xam ne lu yomb la lu efficace jëlul benn yoon temps en même temps aussi tamit dañ leen wan tey ñi nga xam ne dañuy bëgg di def ay vidéo mais par exemple ñu am vidéo bi nga xam ne dañ ci am lu ñu bëgg a expliquer mais suñ koy expliquer dañoo bëgg en même temps aussi tamit seen caméra ñoom maanaam seen caméra ñoom ñuy feeñ par exemple mu nekk ci suuf ñuy feeñee ci suuf en direct laa leen di wax ni donc parce que su nekkee montage yomb na def mais su nekkee en direct nan lañ koy defee sa caméra di feeñ ci suuf ngay wax jàkkaarloog image bi ngay wax donc nga xam ni foo touché ñoom dinañ ko gis loolu nuñ koy defee en direct yomb na jëlul temps loolu yëpp dinañ leen ko won ci nu mu gën a gaawee donc bref dañuy dem directement ci ordinateur bi daal di leen won donc nu ñuy defee li nga xam ne moom mooy reprendre en direct. gars yi voilà comme nu may wax tout le temps rek sooy doog a installé li nga xam ne moom mooy logiciel bi wala yow mi nga xam ne yaa ngi doog a suivre suñu formation di Prisme Live studio tout le temps soo installé li nga xam ne moom mooy logiciel Prisme Live studio bref damay def benn lii bu ndaw rek ndax am na benn commentaire bi ma gisoon benn waaye ju doon laajte nan la ñuy def pour installer Prisme Live studio ci PC lu yomb la da ngay dem Google soo demee Google da ngay tapé li nga xam ne moom mooy Prisme Live soo tapé Prisme Live subitement di nga ko gis en tête moom mooy nekk ci kaw ñu defal Prisme Live donc soo ci duggee rek moom téléchargement yomb na donc mun nga ko installer loolu donc ngay def amul leneen donc logiciel bu libre la moom ak OBS c'est la même chose donc amuñu benn lii donc dañoo libre donc ni mun nga ko télécharger sans dara donc bref damay ñëwaat rek ci kii bi comme par exemple su ngeen tijjee li nga xam ne donc moom mooy source li nga xam ne moom mooy Prisme Live studio scène bi fii lay nekkee source bi fii lay nekkee man nag man maa ko changé c'est pour cela moo tax mu def nii dañuy dem nag wan leen donc nu ñuy def pour changer li nga xam ne moom mooy wala wan leen nu ñuy def pour reprendre li nga xam ne moom mooy direct mais aussi tamit di leen fàtte di leen wax ni tout le temps logiciel bi soo ko ubbee nii lay def soo ko ubbee nii lay def benn plan lay def léegi fii ngay ñëw nga cliquer pour nga def ko mu nekk li nga xam ne moom mooy ñaari plan parce que am na ñi nga xam ne suñ ko tijjee nii dañ naan waaw man lu ma gisoon ci kële ak ci kii bokkul nu mu demee noonu mais benn plan lay nekk tout le temps benn plan lay nekk maanaam ñoom nii lañ koy defee lu tax ñu def ko nii parce que gamers yi ñoo ëpp luñ koy utiliser gamers yi ñoo ëpp lu ñuy utiliser logiciel bi c'est pour cela benn plan bi ñoom
tout le temps ñoom moom moo leen di arranger et cetera léegi nag yow soo ko bëggee def ñaari plan fii ngay ñëw léegi nag dañuy dem wala leen donc dañuy reprendre suñu direct avant tout dañuy ñëw fii nii dañuy ñëw scène comme ni scène ñu créé benn scène actuellement maa ngi ci scène 3 ba ma def scène 1 créé naa beneen scène donc bi ma créé scène nii laay def ma ñëw ci source bi ma ñëwee ci source fii laay ñëw fii nii browse fii laay ñëw donc lii nii avant logiciel bi ñuy changé waat yeneen mise à jour yi fii nii soo duggee web lay nekk maanaam avant ñu ñëw ci 2024 pour mu leer avant ñu ñëw ci 2024 logiciel bi buñ koy def en 2023 bu ñuy créer logiciel bi en 2023 fii nii web lañ ci bindoon web moo lañ ci bindoon léegi nag ñu changé ko tuddee ko nii fii nii prisme lens fu mu nekkoon fii nii fii caméra moo fi nekkoon léegi ñu bind fi prisme lens donc ay changement yu bëri am na ci mais c'était juste tur yi lañ changé mais même affaire yi ci nekkoon ñoo ci nekkaat mais dañ cee yokkaat rek loolu rek la donc pour ñu bàyyi ko xel léegi nii la ñuy def dugg fii bës ok fii bësaat ok suñu bësee ok ñu xaar mu ñëw donc su ñëwee lii la ñuy indil affiche bi la ñuy indil donc fii nii moom mooy fi ñu war a mun a dugal suñu lien bi muy UR yaa ngi comprendre moom la ñu fii la ñu war a mun a dugal suñu lien bi benn ñaar fii nii largeur la lii nii longueur la donc largeur longueur loolu yëpp tamit dañuy xool largeur ak longueur yan ñoo ñuy arrangé ñu def ko donc vu que ubbi naa lii ba pare léegi damay ñëw nii ci Google su ma ñëwee ci Google par exemple ma ñëw ma ne xaar ma dem xool ban scène moo nekk di def en direct actuellement TFM ma ngi def en direct Sen TV ma ngi nekk di def en direct ak yeneen scène xaar ma jël TFM exemple ñu xool ma jël TFM bi donc ñu xool donc ma xool seen direct bi ñoom su nekkee mu ngi jàll jusqu'à présent pour l'instant je sais que ni amatuñ direct ma xool Sen TV seen direct ñoom tamit je pense que ni amaguñ direct A2F xaaral ma xool parce que dama leen bëggoon wax rek par exemple su nekkee en direct même mun na bañ a même xaar ma ñëw donc même mun na bañ a nekk en direct même mun na bañ a nekk en direct mu nekk vidéo rek exemple vidéo nga bukkaa reprendre at mun nga ko jël mun na bañ a nekk en direct mais lu tax ma ne en direct parce que ñu bëri dañuy soxla reprendre yenn vidéo yi en direct ci kaw ñu am ci autorisation loolu moo tax rek ma bëgg a won leen li nga xam ne kuy nekk di def vidéo en direct pour ma jël ko wanaat leen ko mais mun na bañ a nekk sax en direct pour ñu bàyyi ko xel mun na nekk vidéo bu normal nii rek bi nga xam ne donc vidéo la donc ñu ngi ciy wax peut-être patata voilà donc léegi xaar ma def nii parce que lii ma ngi en direct yi sàng en direct la nekkoon su ma juumul foog naa ni voilà bu mu jeexee ak léegi yàggul tës bi ok excuse donc jéegulu ci retard bi fii ko connexion bi amaana moo xaw a yéex donc loolu la xam ma def ni revue de presse bi donc mu jéem a ñëw ma xool nu ma koy jëlee voilà di leen di wax aussi tamit gars yi vidéo yi suñ koy suivre nañ concentré wu bu baax voilà nañ concentré wu bu baax a baax parce que am na ñi nga xam ne dañuy yàkkamti ba ñoom lu leen soxal rek dañuy jéem a pousse vidéo bi foofu bu kaa xool mais loolu soo ko defee doo comprendre donc tout le temps da nga war a mun a def li nga xam ne mooy commencé fi vidéo bi commencé ba fu mu jeexee pour nga mun a comprendre donc léegi dañuy jéem a jël vidéo bii ni ñu xool léegi damay def li nga xam ne moom mooy clic droit su ma defee clic droit gis nga lii la may indi ma ngi nii gis nga lien baa ngi nii copier URL de la vidéo ma ne ko nii ma copier su ma copier ma génn ñëw fii nii su ma génnee ñëw fii ma cliquer fii effacer lii effacer ko coller ko ci su ma ko ci coller ma ñëw fii nii fi nga xam ne largeur la fi bind largeur la ko bind en anglais léegi nii laay def ma ne largeur donc man largeur dama koy def 1920 largeur 1920 longueur non hauteur ma def ko li nga xam ne moom mooy 1080p moom laa koy def 1080p ñu bëri xam nañ ko ci côté vidéo fii nii contrôle dama koy coché fii aussi tamit
dama koy kose parce que fii daf may wax ni par exemple su nekkee live bi dafa jeex ndax mun na arrêté wala nangam mais man fii laay coché parce que vu que lii laa gis c'est pour cela moo tax loolu laa mën a coché donc ma ngi nii coché naa fii coché fii léegi damay bës fii ci ok bi su ma bësee ok ñu xool donc ma ngi téléchargé vu que connexion bi moo yéex voilà c'est pour cela moo tax su ngeen xoolee sama vidéo bi day xaw a retard parce que comme dañuy liggéey ci connexion loolu moo tax su nekkoon li nga xam ne tey dama am yeneen caméra yi nga xam ne relié wu ma ko ak logiciel bi vidéo bi day gaaw mais lu tax muy yéex nii parce que connexion bi la moo tax vu que ma ubbi ñaari logiciel benn logiciel bi mooy OBS bi lu tax ma ubbi ko parce que ci biir OBS bi fii nii moom laa mun a defee capture d'écran bi nga xam ni yéen da ngeen mun a gis sama vidéo nii loolu tamit dinañ ci ñëw waxtaan pour ñi nga xam ne bëgg nañ ñu waxtaan ci OBS bi ñu expliquer leen OBS bu ci nekk moom tamit logiciel bu neex la bu yomb la waaw parce que am na ñi nga xam ne dañ naan ma non ñun mënuñu OBS mais OBS logiciel bu yomb la donc bref ma ngi nii su ngeen xoolee gis nga ubbi nañ ko donc ma ngi nii léegi direct bu ñu doon gis fii ma ngi nii xool attends xaar ma pousse ñu xool pour mu gaaw donc ma ngi nii lu ñuy gis fii nii moom mooy ñëw fii nii lu ñuy gis fii nii moom mooy ñëw fii maanaam fii lu tax image bi fii nii ñëwul gaaw parce que connexion moo xaw a yéex c'est pour cela moo tax fii nii moo xaw a yéex mais li nekk fii nii moom moo nekk fii pour ñu bàyyi ko xel su ngeen xoolee revue des titres loolu moo fi nekk Mame Mbaye Niang Petit Patata léegi ñu xool fii nii même titre gis nga revue des titres Mame Mbaye Niang ma ngi nii donc même chose moo fa nekk gis ngeen voilà léegi connexion bi gaaw na gis ngeen voilà ma ngi nii donc li am ci live bi fii nii actuellement ñun moom la ñuy reprendre fii léegi nag dañ koo bëgg a reprendre waaye donc bëgguñu lii yëpp feeñ nan la ñuy def pour lii yëpp bañ a feeñ maanaam comme lii nii di feeñ nii ñuy gis nangam lii yëpp di feeñ nan la ñuy def ba du feeñati donc nu ñuy def ba du feeñati yomb na dañuy ñëw fi nga xam ne moom mooy filtre la ñuy ñëw ñu bës ci filtre suñu bësee filtre donc dañuy ñëw ci suuf fii ci flèche dañuy ñëw ci flèche bi nii ñu bës suñu bësee flèche fii la ñuy ñëw fii en anglais donc la ko bindee mais moom ma ngi wax donc cadré roñee donc loolu lay wax maanaam ñu roñe image bi ba selon ñun ci taille bi ñu ko bëggee ñu jëlee ko noonu donc léegi dañuy jéem a roñe image bi ñu xool xaama génn fii nii ok nice léegi dañuy jéem a roñe image bi donc léegi fii laay ñëw ci suuf léegi fii su ma calculer loolu laa fi defoon donc maa ngi fi defoon 290 xaw ma ndax yéen a ngi bàyyi xel affaire bi xaar ma wàccee nii ngeen xool wala xaar ma dindiwaat ngeen xool gis nga xam na su bu ma dindiwaatee affaire bi fii gis ngeen fii ñëw na léegi nga xool leen bi ma defee 290 nu muy wàññeekoo 290 gis ngeen ni wàññeeku na mais lu mu wàññeeku est-ce que bëriwul su bëree nii laay def fii laay ñëw di def nii di ko wàññiwaat ba selon man fi ma ko bëggee su nekkee dama bëgg bande bu weex bi nii di ci feeñaale nii ma bàyyi ko noonu léegi fii nii tamit ma ñëw ma ne fii donc xaar ma def fi 535 535 bi ma defee 535 yéen ñëpp gis nañ donc xaar ma dindiwaat gis ngeen maanaam ci côté bii la ci côté bii nii nañ ko bàyyi xel 535 gis ngeen bi ma defee 535 donc gis ngeen ni pousse na affaire bi mais est-ce que lu mu pousse bëriwul su ma ko bëggee xam nii laay def ma wàccaat 535 gis nga donc indi na bande bu blanc bi su nekkee bëgg naa bande bu blanc bi feeñ ci comme nu muy feeñee ci suuf nii fii nii su ma bëggee mu feeñee fii noonu léegi ma bàyyi ko 520 léegi fii nii ma ne xaama def 80 80
donc bi ma defee 80 gis ngeen dama def 80 xaar ma annulé waat maanaam ci kaw pour ñu bàyyi ko xel ci kaw fii nii mën a xaama def 70 donc juum 70 bi ma defee 70 gis ngeen moom tamit ñëw na mais moom tamit bàyyi na fa bande bi léegi su nekkee dama bëgg mu bàyyi fa bande bi nii muy blanc noonu laa koy bàyyi léegi ma yéegaat ci côté bii nii ñu bàyyi ko xel léegi côté bii nii par exemple ma ne xaar ma def fa 100 gis nga moom tamit bi mu fa defee 100 bàyyi na fa li nga xam ne moom mooy bande bu blanc bi pour ñu bàyyi ko xel léegi cela veut dire ni li ma entouré yëpp am na ay bande yu blanc léegi fii laay ba su ma xasee ba pare fii nii ba defar lu may defar gis ngeen fii nii def naa fi 100 fii 90 fii 500 520 fii 268 mais nag ngeen bàyyi xel man selon chiffre yi ma jël nii selon chiffre yi ma jël nii nekkul ni yéen moom rek ngeen war a jënd non non maanaam yow yaay xool selon yow li la arrangé yow ban taay nga soxla bëgg nga loo ko feeñ wala bëggoo loo ko feeñ wala bëgg nga lii feeñ yow yaay xool loo bëgg mu feeñ loo bëggul mu feeñ du feeñ loolu la balaa ngeen di foog ni man chiffre yi ma bind rek yooyu mooy dem non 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 dafa am yow li lay arrangé ak yow lu la dul arrangé yow li la arrangé def ko li la arrangé wul bu ko def donc mbir mi loolu la donc ñu enregistré fii nii ñu enregistré ñu xool enregistré donc nii la ñuy def léegi fii ñu tiré mu ñëw ñu bës fii nii léegi nag ci biir tiré bii nii xanaa vu que affaire bi fii la nekkoon léegi ñu tiré ko mu ñëw ñu tiré ko nii donc mu ñëw tiré bii nii mun nga ko defee ak ñaari façon mun nga ko defee ak li nga xam ne moom mooy tey sa clavier sa souris du moins ak li nga xam ne moom mooy shift maanaam bouton shift ma ngi ci clavier bi soo xoolee sa côté gauche lay nekkee ci clavier bi bouton shift soo ko contrôlé maanaam da ngay bës shift bi appuyer ci affaire bi pousse ko loolu da lay jox taille bu exact su nekkee caméra nga yor da lay jox taille bu exact bi nga xam ne doo fi nekk di zoomer affaire bi mais nag dina xaw a yàq li nga xam ne moom mooy image wu kii bi nga def donc loolu yëpp tamit ay mbir la nga xam ne am na ci wala nga def ko ak contrôle alt tamit da koy jàllale donc vu que actuellement ma ngi nii pour ñu bàyyi ko xel léegi nag étude laa nekk nii dugal gu ma ko programme loo tax dugal ma ko programme parce que dama bëgg di wax bo pour ngeen di comprendre bu baax a baax léegi dama koy dugal programme ñu xool dugg na programme léegi ñëw na programme bi mu ñëwee programme nag léegi lan moo ci des lancer maanaam def direct parce que actuellement li ma soxla yëpp def naa ko lan laa bëgg dama bëgg donc léegi mu jàll direct mais su ngeen xoolee fii nii ci côté bii nii weex bi moo ëpp doole ci yeneen côté yi seen weex léegi nan laay def nii laay defaat damay ñëw filtre fii nii weex bi moom moo nekkoon 100 dama koy wàññiwaat nii wàññiwaat ko bu baax wàññiwaat ko bu baax a baax moom tout le temps soo koy def mun ngay bàyyi xel ci côté bii nii partie bii nii fi ngeen di gis ma yëngal souris bi nii soo koy xool da ngay gis ne su koy tëj da nga koy gis muy tëj na ko ba léegi def naa ko 170 ma dégg nga actuellement ma ngi 170 pour ñu bàyyi ko xel 170 léegi nii laay def tëj defaat nii tëj wàccee fii dafa xaw a ëpp tuuti ok c'est bon moom tamit baaxoon na ok donc jégaluwaat ci retard bi fii rek mais nag c'est normal parce que jàngale bi moom moo laaj donc jël sa temps vu que da ngay wax ba soo wax mais parfois am na ñu dul comprendre donc ma ngi nii léegi taille normale bi gis ngeen ni taille normale bi indil na ma li nga xam ne moom mooy heure bi indil ma seen TV en live yaa ngi comprendre lii mu ne lan la matinale donc lii dafa bind donc cela veut dire léegi yow sooy seetaan télé bi image bi mu lay jox net moom actuellement man moom laa am fii nii léegi man tam su ma ko doon lancé suma live image bi net moo fay génn du am lu yokk du am lu wàññi donc nii la ñuy defee li nga xam ne nii la ñuy defee
nii la ñuy defee li nga xam ne moom mooy reprendre en direct mooy yow mii nga xam ne yaa ngi may laajte li nga xam ne moom mooy lien RTMP yow lii nii sa arrangement la yow mii di ma laajte li nga xam ne moom mooy lien UR lii nii sa arrangement la parce que c'est la même chose amul différence ni ngay dugalee lien RTMP bi muy jàll noonu nga koy defee c'est la même chose même voie ngay jaar amul feneen fi nga xam ne mun nga faa dugaat voie boobu soo fa xasee ba jaar rek noonu la lay joxe affaire bi pour nga jàllale ko donc loolu moo nekk li nga xam ne ci cadre ci lien li nga xam ne moom mooy lien RTMP pour ñu koy bàyyi xel bu baax a baax.